saar la woowu saar wu bari ngëneel la lim bari ngëneel la tax turam ya bari ulamaawu balaax dañuy wax ne inna kasratal asmaa'i tadullu ala sharafil musamma bari tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd moo tax saar wi mu fassiruuna yi limal nañ ko lu hëpp 20 fukki tur turam yooya ba ca gën a siiw mooy ixlaas ndax mooy saar wi sellal yàlla dëgg li yàlla am ci ak mat jox na ko liñ koy askane ci ak manki dàq na ko danañ koy tuddee suratu tajrid ndax képp kuy jàng saar wi dana la rafleel ci yeneen yi ak yaar yi ba sa xol beeg sa xel mi yàlla rek a cay nekk te dafa rafleel yàlla tamit ci lu duut moom bokk na ca tur ya danañ koy tuddee tawxiid suratu tawxiid danañ koy tuddee suratu tanzil danañ koy tuddee suratu najaatu ndax ku koy jàng da nga mucc ci safara te dañ koy tuddee suratul wilaayatu ku koy jàng da nga am wilaaya te dañ koy tuddee nisba ndax ñoom xéeféer ñoo ñoon si yonent bi ne ko nag ñu askane sa yàlla joju ci wurus la bàyyi ko mbaa ci xaalis su ko defee nag danañ koy tuddee suratul maarifati saar la wow ku koy jàng yàlla dana la xamal boppam saar la wow dañ koy tuddee suratul jamaal ndax melokaan wi melal yàlla ci ak mat ak ci ak taar danañ koy tuddee muqashqishatu ndax mooy luy dañal nit ki ci bokkaale ak ci nifaaq ku jàng saar wi da nga mukki ci nifaaq saar la wow dañ ko tuddee muawisatu ndax dafay tatal dafay protéger képp ku koy jàng ci fitnaay àdduna ak yu àllaaxira moo tax yonantu mosta tëdd lu dul ba jàng na ixlaas ak falaq ak naas yi danañ koy tuddee suratu samadu ndax baatab samad bi ci nekk muy tekki ku mboolee mbindee fi jublu te moom jubluwut kenn danañ koy tuddee suratul asaas ndax mooy fondement wu diine ndax yonentoo waxoon ne usisati samaau as-sab'u wal arduna sab'u ala qul huwallahu ci lañ fondee juróom-ñaari asamaan yi juróom-ñaari suuf yi danañ ko tuddee maaniatu ndax dafay tere ku koy jàng ci fitnaay bàmmeel ak mbugalam safara danañ koy tuddee suratul muxtadar ndax boo koy jàng malaaka yi dañuy teew di la déglu danañ koy tuddee mu nafiratu dafay dàq seytaane di ko foñloo foo koy jàngee seytaane daw danañ koy tuddee suratul baraa ndax dana dañal ki koy jàng ci shirku ak ci nifaaq danañ koy tuddee muzakkira dafay fàttali jaam bi sell ak wéet ak yàlla ga danañ ko tuddee suratul nuur dafay leeral xol bi danañ ko tuddee suratul insaan ndax daal dëgg-dëgg xamul lenn dégg nga lu ku mën a doyloo xoomloo wëlis ko kon saar la woo xam ne turam ya bëri na te bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd saar la woow ni tur yi bëree mooy tegtale ngëneelam yu bëri yi lu bëri ngëneel la yonent bi nee na képp ku bëgg a nelaw ci sa lal nga tëddee ndeyjoor jàng qul walaahu ahad téeméeri yoon bu yawmal qiyaame yàlla da lay wax ne la yaa abdi udxul bi yaminikal janna yow sama jaam bi dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor kon loolu rek jar nañu jàng qul walaahu tëddeel ndeyjoor ànd ak laab ak njàpp nga laab darab bi nga tëdd laab booy sangu laab nga jàng téeméeri qul walaahu bu yawmal qiyaame yàlla ne dugal aljanna ci sa wàllu ndeyjoor su ko defee timit nag qul walaahu ahad ku ko jàng juróom fukki yoon yàlla jégal la bàkkaarab juróom fukki at man qaraa qul huwallahu ahad 50 marra gufirat lahu dhunubu 50 sana xam nga kon loolu xam na doole ku ko jàng juróom fukki yoon ñu jégal la bàkkaarab juróom fukki at ku jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn ñu tabaxal la benn njëndi benn château ca aljana nga jàng ko ñaar fukki yoon ñaari château fanweeri yoon ñetti château xomar ne yow yonantu kon ñun danañ bëri ay étage di isan takthuru qusuruna fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam allahu awsa'u min dhalika yàlla gën a bëri moo gën a yaatule loolu foofu téeméeri junne yoon mu ne ku jàng qul wallahu ahad ci feebar bi nga nammee dee kenn du la finnaal ci bàmmeel du la tapp malaaka yi dañ la yanu ci seeni mbagg ya ba nga jéggi siraat yàlla nañ ko yàlla defal ku jàng qul wallahu ahad waxtu wa ngay dugg sa kër wala sa néeg
yàlla boo ko def nag ànd ak nuyu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina jàng benn qul wallaahu tafli ko sa wàll ndeyjoor julli ci yonantu bi yàlla dàqal la ñàkk soo ko jàngee ñaari yoon yàlla dàqal la ñàkk barkeelal sa njaboot ñetti yoon barkeelal sa njaboot barkeel mboolem say dëkkandoor kon qul wallaahu am na doole ku ko jàng téeméeri yoon yàlla jéggal la ci beneen riwaaya bi ku ko jàng fukki yoon ak ñaar yàlla tabaxal la fukki njëndi ak ñaar nga jàng ko téeméeri yoon yàlla jéggal la bàkkaarab juróom fukki xat lu dul bàkkaarab tuur deret kooku moom du la ko jéggal ak alali jàmbur joo lekk nga jàng ko ñaar téeméeri yoon yàlla jéggal la bàkkaarab téeméeri xat nga jàng ko junne yoon doo dee mukk lu dul nga gis sa dëkkuwaay ci aljanna mbaa ngi gis la fa genn góor ñëw na ci yonantu bi tawat ko ak ñàkk ak xat ak dund yonantu bi ne ko booy duggati sa néeg na nga nuyu su fa kenn nekkee su fa kenn nekkut na nga ma nuyu su ko defee nag asalaamaaleykum ya rasulallah nga jàng xul wallaahu wenn yoon soo ko defee waaja ba nga ko defee daal yàggu dara yàlla sotti ko wërsëg yemut ci ba sotti wërsëg sax ay dëkkandooram ak ay mbokkam kon qul huwallaahu saar wu bëri ngëneel la saar la wow tamit li ci nekk ci ngëneel yàlla mi ko wàccee moom dong moo ko xam te gis nga qul huwallaahu ahad yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koy bëri looy jàng qul huwallaahu ahad sa mbir sa tur dafay siiw ci kaw moo tax ku bëgg a dugg ci yoon yooya fokk nga bëri loo jàng qul huwallaahu ahad su ko defee nga nekk kuñ xam ca kaw bëri na ku siiw fii te fekk siiwut foofa bëri na tamit ku siiwut fii fekk siiw na foofa Abu Zarin al-Ghafari yi moo mas a yonantoo toog ak Jibril Abu Zarin di ñëw au lieu que Jibril xaar yonantu bi wax ko rek Jibril ne Abu Zarin na nga nale yonantu bi ne ko nu ngeen def ba xam ko mu ne ko ci ñun la gën a siiw ci yéen lu ko may mu ne ko ñaari yëf ku bëri lu mu doon jàng qul wallaahu la ku wàccee boppam la kon qul wallaahu am na doole ku ko bëri looy jàng sa mbir siiw ca kaw asamaan ku ko bëri looy jàng waa asamaan xam la nu raw ni la waa suuf xamee naka noonu tamit yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mooy wax am na benn bis asamaan si dafa mel ni lu am niir ngir bëri malaaka yooyu wàcc yonantu bi laaj Jibril ne ko lu waral tey asamaan si mel nii mi ngi mel ni tey niir yeeg li fi nekk ci mbooloo lu ko waral mu ne ko waaw dañoo ñëw ngir fekkee si tàddak Muawiya ibn Muawiya moo génn àdduna ñu bëgg a ñëw fekkee si jullee gi ñu ne ko mu ne ko waaw moom lu ko may dara gi ju rëy jooja ba malaaka yi wàcce di fekkee si jullee si gi bëree nii mu ne ko fa bëri woon lu mu doon jàng qul wallaahu ahad su ko defee tamit yonantu mos naa hebal benn ñàngal ñi dem ci xare ilimaan ja am nañu ne Omar ibn al-As la woon diirëb lam fa nekk lépp qul wallaahu ahad rek lay jullee tusubaar takkusaan timis gee ci rakkaa yëpp mooy ñaari rakkaa yi njëkk yi nga xam ne moom la ñu jàng fatiha ku saar daal bu ci nekk rek fatiha qul wallaahu lay jàng ñooñe nag ne ko yeneen saar yi nekk fi nga sax ci qul wallaahu te gisuñu yonent bi di ko def mu ne bu ngeen boo wut jeneen ilimaan waaye man fekk maa leen di jiite lii laay jàng ñëw ci yonent bi kalaame ko yonent bi ne ko lu tax yeneen saar yi nekk fi nga tànn qul wallaahu moom kenn di ko jàng mu ne ko sopp gu ma ko sopp rek ngir lim wéetal yàlla yonent bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi dugal na la aljana kon nga xam ne kon qul wallaahu am na doole jàng ko tamit tabaarakallaahu am na doole kon nag nañuy bàyyi xel te di ko def suñuy dog yi qul wallaahu bokk ci moo tax mag ñi daan ko defee njot ci safara fukki junne qul wallaahu ak ñaar léeg-léeg ñi jàng téeméeri qul wallaahu def ko muy njot lu ci mën a am saar wi Makka la wàcc wax jooju moo gën a wér saar wi di qul huwallaahu ahad Makka la wàcc moo gën a wér am na ñu ne Madina la wàcc ñeenti aaya la fukki baat la ak juróom ñeen fukki xaraf la ak juróom ñaar li ko tax a wàcc yahood yi nasaraan yi musrikoon ni ñoo ñëw ci yonantu bi fekk ñoom ba ñuy ñëw ci yonantu bi dafa am tabaarakallaahu ku ñu yónni pour mu ñëwal leen ci yonantu bi ngir rek ñu yónni kii ma bëgg laa wax mu ñëwal leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama
pour nag lu taxoon mu ñëw ci yonantu bi ñu ne ko demal ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama nga laaj ko ne ko ndax moom su fekkee soxna la bëgg ñu seet ki gën a rafet ci dëkk bi may ko ko su fekkee xalal la bëgg ñi dajale liñ xam jox ko ko ñu yónni Amir ibnu Tufayli ne ko boo demee ci yonent bi ne ko daal xotti na xetu bennoo ci suñ biir teqali na suñu kàddu ŋàññi na suñu yàlla yi xuutale na suñu diine bàyyi su fekkee xalal la bëgg ñi jox ko ba mu doyal su fekkee dafa saddum jinne nañ ko faj su fekkee dafa bëgg soxna ngi seet ki gën a rafet may ko ko yonentu ne leen dofuma ñàkkuma bëgguma kenn bëgguma soxna li ma bëgg daal yàlla moo ma yónni ci yéen ngeen bàyyi jaamu xiram te ñëw ci jaamu yàlla te wéetal ko kooka ñëw Amir ibn Tuhayl lu ñu wax leen ko ñu ne ko demal nga ne ko boromam boobu mu ñuy woo wan xeet la bayin lana jinsa ma'budika am min zahabin am min fiddatin nañu leeralal boromam boobu ci ban xeet la ban matière la waaw wurus laam xaalis laam lan la waaye saar wi kenn musul gis ni saar wi mel ci mën a sellal saar wi ñëw ne qul huwa allahu ahad bam ne huwa ahad rek dàq na xee bëri wane ne benn la moom duut ay matières yu ñu toggale déedéet ba mu nekk lam nekk moo tax bi yonentu bi jàngee ne qul wallahu ahad benn yahud ne allahu ahad muhammad ahad wa ana ahad yonentu bi ne ko yow mënoo nekk ahad yow yaa ngi nii dañ laa bind ci diggante toqantal mën yu góor ak jigéen muy sa baay ak sa yaay ngay dund ci diggante guddeeg bëccëg su ko defee nekk ci diggante dund ak dee nekk ci diggante yomb-yomb ak jafe-jafe yow foo mën a nekk rek ñaara la séq kon yow doo kenn waaje muuma xamatul lum cay tegati yàlla moomu nag lenn la yàlla moomu kenn la kon dàqee na ne kon dugut matière yi ngeen xam du nit kat jëmmam ja bu dee nit ki kenn la tamit jëmmam ji du lenn ay matière yu wuute lañ boole nit koo gis am na ndox bu manqué rek mu dee xam na deret dafa xonq xam na karaw dana ñuul bu yàggee mu weex xam na ay tuñ bitiga benn mu xonq xees biir ga dafay xonq cur demeet am na ay siddiit xam na ay yax loola yëpp am ay butit ay matière la yu wuutee couleur wuutee tamit kenn ku ne la muy def yàlla nag loo mën a dégg qul huwallaahu ahad kon dàq na bi maanaa bi jamii anwaa'ihi dàq na anwaa'ul kasrati bëri ga amut moom lenn la ba mu ne tamit allahu samad saxal na ne mooy ki ñëpp waajoo jëm ci moom waaye moom xaajoowu jëm ci kenn ñëpp a ko soxlaal waaye moom soxlaawul kenn dara loolu nag nit ñi kon lu ñu jaamu lu dul yàlla dàqu na lu ñu fi sambati lu dul yàlla di ko jaamu fa xaajoo jëm ci leneen mbaa mu xaajoo jëm ci ñeneen te moom tamit du lenn donte xërëm boo taxawal di ko tabax sax du lenn ay matières yuñ boole la boo demee dañ ca def wurus yi ñuy def ci xaalis yi nekk përëm ànd ak loolu dana am suuf dana am ciment dana am leneen ak leneen kon matière yu wutee nga ca loolu lépp bañ koy boole ndox nga ca ak yeneen yàlla nag lenn la te mooy ki ñëpp jublu te moom jubluwut jëm ci kenn ba mu ne maanaam lam yëlit booba rek la dàq ak sosu ci boppam wane ne mooy ki jiitu bam walam yakul lahu kufuwan ahad dàq na ak ndend niroo kenn ci lenn ko dang moom lam yëlit jurul de kon Maryama mii ngeen ne yàlla la mënta nekk yàlla ndax dafa jur salisu salasa njuumte la dafa jur kon mënta nekk yàlla walam yulat juree fut ko dàq na pas-pas yahuud yi ak nasaraan yi ñi waxoon ne Usayru doomu yàlla la Isa doomu yàlla la kon ñaar yëpp dàqu na gis nga ko nag lam yëlit la njëkk a wax te nag kuñ jur kay nooy juree waaye mu njëkk a dàq ne moom jurut bañ koy jureef lu ko waral bu fi ñaar nekkee ñi tuumaal la ci bii tuumaalul la ca bëre da ngay dàq biñ la tuumaal door a dàq biñ la tuumaalut xamul kenn ku wax ne yàlla moom
maanaam dañ koo jur déedéet waaye nag wax nañ ne jur na loolu la yahud yi wax ca Usayru nasaraan ni wax ko ca maam Isa loolu lépp yàlla dàq na ko boo demee ci ruuxul bayaan mu ne andi na ñetti tur wax na huwa wax na laahu wax na ahadu mu ne ndax ñi jóg jëm ci yàlla ñetti xaaj lañ am na muqarribuuna yi am asxaabul yamin am asxaabu shimal mu ne muqarrabuuna yi nag moom muy anbiyaawu yeeg awliyaawu yi boo nee huwa rek ñoom xam nañ waaye nag ñi nga xam ne ñoom asxaabu shimal lañ faw nga hegg ci allahu li ko may duñ xam ñi nga xam ne nag ñoom dañuy taslis yàlla di ko bokkaale di ca dugal lu nekk ñoom fokk nga ne ahad da nga wax ne huwa du doy allahu doyut fokk nga doole ci ahad dàq yañ jàppoon ne leneen la moom yëpp saxal ko yàlla boo demee ruuxul bayaan loolu la wax su ko defee nag saar waa ngoog bisimillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira qul waxal yow muhammad ñeexal ñi lay laaj ne sa yàlla jooju ci ban matière lañ ko liggéey wurus laam xaalis la ne leen huwa naka lay mbir tey mbir allahu yàlla moomu ngeen may laaj ahadun kenn la waxut ne waahidun ndax boo ne waahid man ngaa wax isnaani man ngaa wax ne rajulun laa yuqaawimuhu waahidun góor la goo xam ne ñaar kenn mënta bëggante ñoom moom waaye kon ñaar mbaa ñett buñ bëggante mën nañ koo not waaye nag ahad la wax yàlla boo ne ahad nag mënatoo waxati isnaani moo tax mag ñi daan wax ne huwa naka lay mbir tey mbir allahu yàlla ahadun bàjjo la allahu yàlla moomu samadu mooy kiñ jublu ci mbooleem haajo yi lam yelit moom de jurut kenn hutee naag Maryama kon du yàlla walam yuulat juree fut ko hutee naag Isa ak Usayru dañ leen a jur walam yàkkun nekkut ahadun kenn ku fa andi nawle la ñel kum niroog amut ndax laysa ka mislihi shay'un kon saar waa ngoog li yàlla moom jox na ko li yàlla moomut te ñi xamul di ko jéem a moomalee dàqal na ko moo tax qul wallaahu ahad mooy sulusul qur'an ku ko jàng moom kenn jàng nga maanaam ñetteelu xaaju alquran yonentu mos naa toog sahaaba yi war ko mu ne kenn ci yéen ndax mën naa jàng sulusul qur'an ci benn bis ñu ne ko ndax loolu kenn mën na ko mu ne ah kay boo jàngee qul wallaahu rek jàng sulusul qur'an su ko defee tamit mos naa toog ne nañ kaay leen ñi dajee mu ne kaay ma jàngaleen sulusul qur'an mu jàng qul wallaahu ba mu ko jàngeen leen sulusul qur'an a ngi nii su ko defee nag saar wi boo jëlee alquran ñu lu tax mu nekk ko lam yelit boo ko siifuree dafa lay jox li mu saari alquran yi muy 114 laam fanweer geek miim gi ñeen fukk ak yaa gi fukk geneen laam gi fanweer geneen deel gi ñëw di 4 boo ko siifuree yëpp mu jox la 114 bismillahir rahmanir bu tolloog adadu suuril quran boo ko jëlee tamit saar wi qul huwa allahu wéetale yàlla ñetti xaaj la wéetalee yàlla ca jëmmam ja wéetalee yàlla ca meloom ya wéetalee yàlla ca jëfam ja saar wi nag wéetal na yàlla lépp ca jëmmam ja ba mat sëkk kon ñaari xaaj yaa ca des kon boo jëlee benn xaaj bu matal ko sëkk su boobaa kon andi na sulusul qur'an su ko defee saar waa ngoog di qul huwa allahu ahad